gëstu ba xam sa cosaan fonkal sa réew dina baax. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi amaat kontaante ak mbégte ñëw di leen présenté waat seen émission bi nga xam ne moom mooy njàng mi ak njàngale mi tey nag ñu ngi ñëwaat ci beneen émission ci beneen thème dalal ci aussi suñu beneen naataango buñ naan monsieur Diabaté qui est à l'école élémentaire de Saare Bundé. Voilà, donc monsieur Diabaté bàyyi la nga nuyoon tey askan wi. asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan ñuy am kontaante bu baax a baax ba tey di teew tey suñu émission bu ñuy wax njàng mi ak njàngale ñuy doon ay jàngalekat école élémentaire bu Saare Bundé fii ci commune Badiane. Voilà, donc monsieur Diabaté tey dañoo ñëwoon pour bëgg a waxtaanee thème bi nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la élèves yi am ci njàngum mathématique. jafe-jafe yooyu noonu nag xamagun lan mooy cause yi ndax dañoo constaté que ne élèves yi ci bari dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum njàngum mathématique donc yow loolu lan moo ci sa xalaat. waaw lu am solo la laaj bi jafe-jafe jàngale mathématique ci surtout école élémentaire parce que dafa laaj ay principe yoo xam ne jàngalekat yi yu bari daf leen indi ay gàllankoor parce que jàngale mathématique principe bi si njëkk mooy principe de variabilité mathématique loolu lu muy tekki mooy ab jàngalekat tey jii bu jàngalee mathématique ñu jëlee lu mel ni activité numérique mënoo dégager règle bi concerne activité boobu tant que joxe woo ñaari situation yoo xam ne ay situation problème la à partir si situation problème yooyu nga mën a dégager règle loolu tamit bokk na ci jafe-jafe muy principe de la variabilité mathématique beneen bi ñu tegu mooy li ñuy wax sens ak technique sens loolu muy renvoyer ci contexte ak consigne mooy élève bi la la war def ak ban situation la ko war def tey jii mën nañoo joxe benn exemple bu simple boo dee jàngale maanaam sens d'addition muy maanaam boole foofu da ngay laaj élève bi lan la war a utiliser fii nii du technique ngay jàngale technique maanaam ay opération chef la maanaam ñu poser 1 plus 1 wala 2 plus 2 loolu ay technique la mais sens bi contexte la laaj ak consigne muy élève bi li mu war a def ak naka la ko war a def ak ban situation moo ko indi leneen li mooy principe de la variabilité positionnelle loolu la mathématicien yi tuddee principe de la variabilité positionnelle loolu muy tekki mooy tey jii boo demee lu mel ni activité géométrique foofu élève bi ay construction la laaj mais jàngalekat bi ci boppam parfois da ci am problème ñun jàngalekat yi ëpp dañ ci jànkuwante ay difficulté parce que tey jii bu fekkee defoo formation yow nekkoo ab scientifique de formation si ëpp ay littéraire nga ñëw parfois day am sax ku utiliser compas ak règle tey jii moo ñu war a ñu jàngal élève boo xam ne nan lay construire par exemple carré wala rectangle wala lu mel ni losange wala parallélogramme foofu mu war koo jàngal position yëpp muy les 3 positions position bi taxaw bu jaaxaat bi nga xamante ne moo jur yow bi nga xamante ne amoo formation boobu noonu parce que foofu mathématique dure la loolu fa nga doon ab scientifique pour mën koo comprendre ay difficulté la. voilà léegi donc kon jafe-jafe yi mën nañoo wax ne ci enseignant bi la parce que enseignant bi nga xam ne peut-être formation bi jàll wala soit moom ba muy jàng li nekkoon yitteem rek mooy les matières littéraires kon nga xam ne boo waxee mu ne la yii mathématique dafa sax wala dafa lii dem université suivre les mathématiques jàng leneen ba ñëw dugg ci enseignement bi dem bu ci biir nga ñëw mu leer na ne yow mi boo nekkee à l'école élémentaire foofu da ngaa war a jàngale mathématique difficulté yooyu noonu nga amoon ak lacune yooyu noonu aussi tamit nga bëgg ko jàngal say comment dire say élèves bu boobaa aussi mën na poser problème voilà donc comment dire cause yi mën nañ wax ne ci enseignant bi la élève bi aussi tamit mën nañ ko indexer parce que aussi tamit élève bi nga xam ne dafa war a ñëw école jàng si surtout les mathématiques bu fekkee loo xamante ni sax ce sont les matières scientifiques littéraires foofu mën nañ wax ne pour suivre classe sax peut-être war nga ci mën a génn mais mathématique dafa am lu mu laaj dafa am suivi à la maison boo demee da ngaa war a exercer wu jàngaat say leçon kii mais est-ce que élèves yi exercice yooyu noonu nga xam ne war nañ koo def ñu ngi koy def wala déet.
waaw am na li nga laaj am na solo loolu muy difficulté bi dañ koy partagé entre jàngalekat yi ak maanaam élèves yi ci boobu parce que bu dee jàngalekat yi la ñu waxoon sànq parfois da ciy nekk problème muy maanaam les principes yow doo wax scientifique bu fekkee da ngay tere kat depuis sa formation ak pour mën a war a jàngale mathématique loolu difficulté la parfois bu ñu ci école boo xam ne tey jii jàngalekat yi pour mu am règle bu mu tracé c'est un problème parce que matériel bi nga war a utiliser pour wan booy lan li nga war a jàngale déjà loolu tamit dina nekk jafe-jafe ak mat waaw loolu aussi tamit problème la parce qu'on ne peut pas enseigner les mathématiques mënoo jàngale mathématiques sans les matériels géométriques aussi. bu ñu xoolee aussi tamit nekk ci zone bii nii tamit loolu daf fi poser problème de trop. parce que élèves yi aussi boo waxee ne amuñu assez de moyens pour acheter par exemple ces matériels géométriques là. léegi aussi ak temps bi nga xam ne yow mii war nga koo mën a dérouler sa cours bu fekkee élève bi amul les matériels géométriques aussi pour tracer pour mën la économiser temps bi yow mii di enseignant bi aussi tamit mën nga am ay jafe-jafe pour mën a cadrer normalement sa cours ci heure bi ñu la wax ne la temps boobu noonu moom nga ko war a def. waaw loolu bu ci joué surtout problème mu quantum horaire. maanaam heure bi nga temps mathématique dafa laaj temps. dafa laaj temps boo xam ne. maanaam tey jii temps bi nga jox pour nga def ko ci du doy parce que bu fekkee da nga war a jàngale mathématique normalement temps bi emploi temps bi indiqué pour nga jàngale exécuté parce que lu mel ni ñun suñu zone bi ñu nekkee déjà matériel problème la tey jii koo ci wax damay jël exemple ci ñun ñii parfois nga defee dama sa papa jëndal la matériel dinaa la awma waaw mu ko jëlee bu yow léegi parce que mathématique dafa laaj concret lu ay théorie moo jàngale mathématique bokk ak comme matière littéraire mathématique concret la laaj xale bi gis xam ne lii ñu ko jàngale lii la mais bu fekkee amoo loolu parfois jàngalekat bi sax mooy créer ay yenn conditions pour mën a ne serait-ce que maanaam jàngale ma notion mais wóor na ko ne li mu war a jàngale lépp leçon bi jàll à 100% parce que matériel bi mu laaj ak moom ci boppam parfois formation bi muy jàll pour ñëw ba doon bëgg a jàngale mathématicien loolu c'est problème parce que théorie moom bu ànd ak pratique moom du dem fenn parce que dafa am ñetti affaire yoo xam ne dafa am ci jàngale ci approche yi ñu dugal nii li Alain borom xam mag ne pôle pédagogique troisième pôle bu ñu ci parce que bu ñu ko savoir la ak élève ak enseignant mais léegi dafa yokk beneen pôle muy pôle élève maanaam ci élève bi jàngale da nga ko war a mettre au centre des enseignants boo jëlee ku mel ni Piaget mu ne booy def expérience waroo yow enseignant waroo ko def da ngaa war a jël élèves yi mu def parce que bis boo jëlee ak expérience bi defal ko sa bopp bàyyi woo élève bi def ko day perdre valeur informatrice ak valeur formatrice mooy waral tey jii xale bi nekk au centre des enseignements apprentissage léegi nag yooyu yëpp ay difficultés yoo xam ne ñu ngi koy jàngale surtout concret man de mënu ko jàngale sans concret loolu dafay nekk jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jàngale surtout ci zone bi ñu nekk nii nga xam ne zone boo xam ne daanaka jàngale trop sax élèves yi seen cursus du àgg su jàng ba sayam waaw daal di kii. waaw donc monsieur Diabaté loolu aussi tamit loolu mën nañ wax ne aussi mën na causer problème yi nga xam ne moom mooy ci wàllum njàngum mathématique. parce que tey comme li nga wax sànq rek mathématique dafa am lu mu laaj te est-ce que état aussi tamit mettre na les moyens nécessaires pour que élèves yi aussi pour encourager les matières scientifiques parce que bu ñu constaté que ne par exemple je te donne un exemple mooy li nga xam ne moom mooy coefficient mathématique en classe de troisième par exemple. coefficient de mathématique ma ngi nekkoon coefficient 4. mais dañoo constaté que dem ba ci biir état wàññi ko def ko 3. est-ce que kooku aussi tamit ma ngi encouragé élèves pour ñu nekk ay scientifique parce que tey li nga xam ne moom moo nekkoon le coefficient le plus élevé nga ñëw wàcce ko kon kooku yaa ngi pousse élèves pour mu bañ a jàng pour man sama xalaat bu gàtt quoi yéen nag yéen a nekk ci classe yi yéen a xam ndax est-ce que loolu jaar na wala aussi tamit loolu jaaduwul. waaw lii jamono état bi mu ngi def ay jéego naam yu am solo pour mathématique pour ñu gën a am ay scientifique mais dañoo ko comme ni nga wax sànq moo ci nekk suñu demee ba di wàññi coefficient bi dafay poser problème parce que ñu ngi ci système boobu lañu jaar système coefficient 4 nga xam ne tey jii bu dara génne ay bopp yu baax ñoo xam ne ñu xarañ nañ ci mathématique élève bu mësaan a nekk collège li nga xam kii bu génnee collège day xam nga ne scientifique lay doon wala littéraire lay doon parce que tey jii matière scientifique yi
da ciy góorgóorlu bu baax. état bi mooy yi mu war a def ci lépp tey da ngay gis bu mel ni dans les blocs scientifiques ci lu mel ni daara yi diggu dóomu mu mën lycée wala collège mais bloc scientifique tout boo fa nekk mais matériel bi nga xamante ne moo fa war a nekk ak jumtukaay yi ñu war a utiliser amu fa. loolu tamit problème la parce que matière scientifique moom mënoo koo def que ce soit mathématique wala science ak lu mu tuddoo sans amul pratique su amul pratique rek loolu la ngay jàngale day doon maanaam ci produit des scientifiques yoo xam ne théorie rek lañ jànguñu pratique loolu daf ay difficulté yoo xam ne yu jàppanteel la ci enseignement mathématique aussi coefficient bi ciy joué loolu. waaw loolu aussi tamit dama la ciy justifier comme par exemple rek enseignants yi nga xam ne ñun naan les enseignants chercheurs. par exemple mooy les professeurs d'université et cetera. tey di nga jaar université nga jaar fac science jàng ba génn ñu jàngal la lépp loo xamante ni par exemple tey science physique par exemple ñu jàngal la comme par exemple ay électricité wala ñu jàngal la ay bare yoo xamante ni mais boo génnee yow pratique boobu noonu mooy doon sa problème il faut que nga dem defiwaat yeneen formation pour mën a sax qualifier ci benn domaine est-ce que loolu tamit jotul état xool nan la ñuy organiser waat wàllu science sur élémentaire yi ci collège ba même à l'université aussi. waaw am na solo loolu état bi war na def ay jéego ci jëmee ko ci sens boobu noonu parce que tey jii même ci yeneen domaines yi sax heure boo génnee nos universités il forme enseignement général la ñuy def. duñ def enseignement professionnel. ba preuve que tey jii pour nga génn doon sax ab jàngalekat ci benn spécialité il faut nga defar benn formation. xoolal temps boobu war a jël temps boobu yëpp kii sàpp xam-xam war koo jël ci jàng théorie jóge fa génn ci enseignement général wala dem enseignement professionnel parce que ñi génnee foofu yëpp mënuñu dugg ci milieu professionnel parce que déjà théorie leen jàng enseignement général donc te li ñuy jàngale foofu moom bu ñu génnee foofu ñu defar benn formation. ay concours lañuy soit ay concours boo amee moyen nga def formation boo amul moyen nga def concours donc déjà loolu problème la ko concours boo xam ne dañuy def 2 ans wala 3 ans pour génn war doon professionnel. léegi lan moo tax suñu université yi waruñu ko mën a produire des gens yoo xam ne bu ñu génnee takk war nañu opérationnel loolu tamit état bi war parce que état bi rek ko mën comme moom moo yor jàngale bi bu kawee bu dugg dem ak beneen ci suuf yëpp moo ko yor donc war naa fexe ba bu étudiant bi génn wala kii jàng génn si bërëbu jàngukaay bi rek war naa doon opérationnel yooyu yu jar bàyyi xel la état bi war cee góorgóorlu notamment génne ay projet wala mu def ay stratégie yoo xam ne war naa mën a permettre boo génnee ci kii bi rek dugg ci war a mën a doon opération. voilà donc mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne yéen ngi ci seen émission njàng mi ak njàngale mi ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Nourou Darayni TV ñu daloon tey nag monsieur Diabaté donc monsieur Diabaté xam naa temps bi aussi daf ñu xaw a xoj léegi su ko defee nga tënk rek ci quelques minutes solution yi nga xam ne jàpp nga ne boo ko proposé tey état war na mën a jëriñ wàllum njàngaleem mathématique ci enseignement en général. waaw solution yi lenn rek la ci sama xalaat bu gàtt mooy état mettre les moyens pratique surtout mu mettre les moyens dans les structures éducatives maanaam fépp fu ñu jàngale wàllu science rek na fa moyens yi nekk na fa matériel bi nekk foofu bu amee matériel élève bi xam ne lii muy jàng parce que nous sommes dans l'ère des approches par les compétences. donc li élèves yi jàng ci biir classe bi bu génnee ko mën a pratiquer boo jàngalee lampe torche ci biir classe élèves bi bu génnee tak daf ko war a mën a utiliser donc na mettre les moyens bu mettre les moyens rek def formation bi war rek doon du nekk problème donc loolu rek laa ci amoon lu mu ci yokk bu mettre les moyens rek jàngalekat yi parce que on parle plus de niveau système bi léegi ay maîtrisards ci nekk ak ci doctorat du question niveau mais question de moyen état bi ci sama xalaat bu gàtt. donc monsieur Diabaté ñu ngi am contenté doon la dalal ci émission bi di la wax rek ne la kontaan nañ ci idée yi macha allah xam-xam bi sell na explication yi aussi leer na yaakaar naa li ñu fi wax lépp bu fekkee ne état mu ngi dégg dina ci bàyyi xel bu baax pour wàllum njàng bi aussi gën a jëm kanam donc ñoom lay sant di la gërëm la wax rek nga la xam naa ba beneen yoon incha allah ci beneen émission voilà donc mbokk yi ñu ngi am contenté ak mbégte doon dalal suñu collègue bi nga xam ne moom mooy monsieur Diabaté nekk à l'école élémentaire de Saare Ndoumbe ñëwoon tey di partager ak ñun thème bi nga xam ne mooy problème bi nga xam ne aussi
dañ ko constaté ci wàllum njàng mi muy problème mu enseignement mathématique ci enseignement en général. Voilà donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan aussi tamit ngeen gën a abonné ci chaîne bi su ko defee ngeen di mën di jot suñuy émission lépp loo xamante ni dugal nañ ko ngeen mën koo jot donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek ba beneen yoon ci beneen émission beneen thème merci beaucoup. Gotcha.